السلام عليكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم مسلمت يالله جل جلاله سانغ سانغي سيدنا محمد من أجرت غون فال بريزيدانت ناسيونال دي زامي اي امازون دو كاريمات ما توفيت تي بيسوب سيد مصطفى مباكه امام توفي نك ان تانك طالبه سيد توبا ان تانك طالبه سيد عبد الغفور مباكه ما نغي في تيوال جوليت ييب موريت ييب نيارال بايت téwal na fi nak sama président bi nga xamantene yalla daf ko tek fe waye nak di ñaanal yalla genn ko ci jamm mi président Karim Wad bëss bi nak bisub cant la bisub xéewal la bisub sant la bisub cant nak kilifa yi diiné yi téw fi duma def luddut ñaanal roi réew mi yépp di ci occasion di ñaanal sama président bi yalla genn ko ci jamm barke serigne Abdou Khafour Macky barke serigne Touba Khadimul Khadim ak kilifa yi diiné yépp di ñaan ci réew mi jamm ngi jëm na ci ay élection élection jëm yalla ci yalla duggal ci jamm genn ci jamm barke cheikhul khadim te may ñaan ci ñepp di lancer un appel ci ñepp ñu woté no barke serigne touba khadimul khadim je vous remercie merci ay soxna mbacke jërëjëf